am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko for life day xamal ni maa ngi ci sa wér. waa Bijou lan moo tax xale yu góor ñoom amuñu benn xalaat jigéen bu sëy ba tas lu dul di tëddee ak di riite mbale man de jaaxal na ma. est-ce que fooguñu si yéen lay gën a yow. ñoom dañuy juum de. ndax jigéen ñëpp yamuñu am na yenn jigéen ñu xam ne ñoom noonu dugg ci réerum sëy noonu dugg sëy génnaat moom seen bopp nag di tambaambal mais am na yenn genre jigéen ñoo xamante ni si biir yàllaa tudd ni seen sëy moom foofu lay yem ñu génn takk seen digg bu mu dëgër di dem ci waala yeeg fu ne dugg ci marché bii di daan seen doole départum dara ci benn góor du góor ñaa du jigéen ñëpp de loolu moom am na xam nga ñoom dañuy foog ne jigéen ñëpp a yem. man de loolu sax ay ree la ma def may wax askeroog neen damay indi seen kër dafa am fit xoolal neen damay tëj biir naan ma yow bi nga taseeg léegi ñaata kii lay tolloo ma ne ko bi nga divorcé léegi am na 8 mois nit ki jànk nit ki di fay laam ak ñeme bu fekkee ku koy defati dana ko tàggu ba pare dama ko yàq ba som sëgg looy laax sikkim ganeeti na dënn boobu sa maam naan wax sikkim ganeeti na dënn mooy sëgg bi boobu la ma may dangaa day war na yow ëpp na waa kaa am na de yow si kaa nga dëkk lu xewat waa papi waaw sa biir bi nu mu def ah bii bi de fan yi moom mi ngi sedd te ren par rapport ak nam meloon temps yële waaw fan yi moom sa waa moom teewumaa jàng teewumaa def dara ah alhamdulilah waaw maa ngi ci yëg daal benn douleur bu ndaw rek bool bi mais fan yi moom maa ngi sant yàlla bu baax dina dañ incha allahu rabbi waaw am naa ci yaakaar trop incha allahu rabbi te papito mbaa yaa ngi may bàyyi xel bu baax ah maa ngi lay bàyyi xel bu baax kay umpale woon ni sama compte bi bii dinaa ko ba mu set wecc ndax sa mettitu biir bi bëgg rek nga góorgóorlu ci sa njàng mi ëllëg nga mën a yor sa liggéey yor sa yëfi bopp loolu rek laa bëgg bëgguma nga ñee kenn lépp loo soxla laaj ma ko bul dem ci kenn. salaamaaleykum maa ngi bàyyi xel bu baax incha allah maaleykum salaam. soxna fi ñu ngi ziar. na nga def. ça va. ça va Boubacar. ça va maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. ça va bien. bisimilah. an seen waa kër. ñu ngi fa ñu ngi ci jàmm. alhamdulilah. ñu ngi lay ziar. yegg si. maa ngi leen bàyyi ñu wax waa d'accord. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm bu baax. ah alhamdulilah. mbaa yow it yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah. ñu ngi lay ziaraat daal bu baax a baax. xam naa sama tànk yi tey dina la jaaxal waaye tànk yu ma war a dox la muy tànki deret ndax tey deret ma yëkkati li ma yëkkati aussi du kenn ku dul sama doom bi di Papito loxo yi mu nekk neexuma yor bi war ci moom aussi boo ko xoolee rek da ngay xam ni yoruñu ko ba tax na maay baayam maag baayam ñoo bokk benn ndey ak benn baay
est-ce que xam nga ne papa dindiwul vidéo yi nii enregistrement yow nga xamoo gisante ngeen ba mu suppil na ko. nooy papa daal damaa toog di zonge ba si yàgg rek mu seen ma message sama téléphone vidéo yi sama àdduna bi ne rës comme yaa ko la ko wax boo ko gisee ko la ko wax. message yi la ma envoyé sama vidéo yi sama téléphone jànq nag trop c'est trop mi ngi bëgg a ëpp loxo de yow kii looy xaar ci yóbbu ko police ñu lijjanti ko gis nga kii boo jugu ci moom mbir dina la ëpp doole de te su boobaa moom dootuma ci am benn solution ndax li ma xamoon lépp wax naa la ko. yow rek nag yaa ëppal yow yaa ëppal yow gis nga sama papa ni mel si réew mi nga may wax police ak gendarmerie tribunal yow nit nga nit ñi di ma xamal mbir mi moom mi ngi bëgg ëpp loxo moom cuune waaye léegi yow lan ngay def. ah xanaa jéem koo defal li mu bëgg iri ko jéem koo nax ba xam dina dindi vidéo yi dinaa la xamal leen de gis nga liir boo gis bu tàmmi loxo rek xam na noo ko téye gis nga kii lii muy bëgg soo ko fi fekk see ba illaa yomi din du ko mës a bàyyi yoonu tool la koy def yoonu ndox xam nga ndox du bàyyi yoonam noonu la koy def wax naa li ma la xam kii teel kaa lijjanti teg ko ci axe ni lijjanti ko réew mi am na yoon am na luwaa lu ne mën nañ kaa lijjanti. kañ nga may bàyyi luwaa yow. ah waaw baax na. jëlal waa nga denc ko sa kër mënuma ko yóbbu si yoon ndax paa bi. ah kon yow am nga looy suuraale ba yow sa honneur di yàqu ni ci dëkk bi. baal man nag xoofu jéem a dindi vidéo yi ak yooyu si lépp lu mu koy mais le cas échéant dama yàq. jànk yaa ngi foofu ma ne dinaa la xamal ñaar wax naa li ma xam ndax man foog naa ne pour tooñ dañ koy duma kii kuy rey ay vidéo di la santal te xam ne innocente nga defoo dara lépp moo ko def kii da nga kaa def si yoon ñu lijjanti ko soo ko deful nag man moom xamatuma si dara. xam nga idée boobu xoolal pour nag loo ci góobee nga ngar ko jànk man moom li ma xam yëpp def naa ko. baal ma nax ko rek. waaw kon baax na sa idée foofu la toolu. ba tax na papito moom laa jël si tey. yow kañ ngay noppi. noppi. kañ ngay arrêté nag laa la wax Boubacar ban papito. sama doom. papit doom sa doomi géño papito mii ba ma koy ëmb juróom-ñeenti weer kenn fekku ma ci ma koy guusee kenn fekku ma ci ah yow yaa osé ñëw ni da ngay jël si papito baayam ba mu rëcce ca géñoom sax romb fi xandu fi yow yaa ñëw di ko jël si yow. li baayam sañ naa lu ko raw. dama ne la bàkk nga njaag te gisoo njaag. vas-y. sama doom ji ba ma ciy sonn kenn fekku ma ci gis nga papito mii pik ak pee la may tàqaleeg moom. ah bon waaw c'est pas vrai. li nga wax ni du am. xanaa waxtaanu baayam avant ngay ñëw. dama ni xale bi du pour yow te baayam bu fi nekkoon mooy doxal tàkkam jël si ko. comme baayam nekku fi nag maay taxawaayu baayam. dama ne la baayam ba mu fi ne sax du ko fi jëlee laa la wax. man nag dinaa ko fi jëlee. yow mii par A ou par B. nga xam nag yow loo ci man. li nga bëgg xam naa ko. waaw. dangaa def 15 ans de mariage. waaw. biir bu yàqu sax amoo ko. ah ngay mbubboo ni da ngay jël si papito mii pour mbubboo ko mu nekk sa doom ndax nga sa bopp. gis nga papito mii na baayam def ba indi ko damaa bëgg nga def noonu ba am ku toll ne papito. mais gis nga papito mii maak moom ba géej gi des walaat ma tànk ko naan ndax ba muy metti muy feebar may fayum jàngam lépp ci sama loxo bi bàyyam defu ci ñaari salaamaaleykum tey nga taxaw yow osé ni jadd sama kanam naan ma papito lay jël xanaa dangay jaar sama kaw bàmmeel. nga doom bu nit doon may boppam kenn du jeexal dara fi nga ko àpp nag laa ko àppul xale bi sama doom la sama dereta dinaa ko jël nga bañ dinaa ko jël nga nangu foofu laa yem bu ma fi nekk nag di débat. loo baax ma ngeer ko maa ngi lay xaar. waaw d'accord dina leer. àggaguñ ca. ok. xam nga jël say nen rek dajale ko boo fagoo ko tojogoo mënumaa débat ci benn cuut. dama jël kanaara bay boobu. maa ngi la fi xaar yaa raw kanaara. fii danaa ko jël danaa ko yóbbu foofu laa yem. yow dama bu la heure bi fekkoon ca usine banaana bee ngay gaase banaana di nga am leneen loo tal waa kii osé wul wax nga dëgg nag yow ñu may la un ngay yóotu 20 papito bàyyam yabuma ba yow nga di ma yab waa man juga ñu bëgg a jot nag ki li tax mu osé ba ci sama biir saal bii tey bu papitoon déggoon wax ji tey ah wala njool tàlli moom sol dóoral mi ci kër gi dégg lii fu ma jëm. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante
lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko. Allô? Allô, oui. Naka mo? Ça va, David? yaa ngi jàmm bu baax. Ça va, maa ngi si jàmm. Bi ñaa la dégg. Oui, ça fait longtemps. Fii temps maa la bëgg a woo sax mais sama fit may ma pour ma wala ko. Lu tax loolu? Parce que am na fi xawoon temps yi. Ah, loolu de jàll na bu yàgg sax. si parce que wax naa lu metti quoi. Non, àdduna moo tëddee noonu rek. Ki lay wax lu la neex tey suba moo lay wax lu la naqari. Non yow nduru genre nit yow sax ku lay wax ay genre wax yooyu. Non, yow ñoo faax. bëggoon naa la woo sax mais sama fit may ma pour ma woo la parce que su ma la woowee. maa ngi xalaat pour nga tegal ma la xat. Non, même pas. mooy loolu ñoo faax. man saa su ma la gisee rek du ma weesu day dellu si. mais day mel ni seetu quoi day leer naa ni. ah àdduna amul solo David. mais maa ngi jégalu wér-wér. non loolu jàll na yow ñoo faax seytaane moo bari doole te en plus normal na parce que moment de colère la woon mënoon nga wax aussi lu ëpp loolu mais am nga maîtrise tamit mooy loolu. mais si dëgg la quoi mais dama war a comprendre parce que foofu sama xol tàng na xam nga yow ma ne kii Zeyna fu ñu toll xam nga man fu ma toll Zeyna. Zeyna moom bëri na ma ko dara. dëgg la. waaw moo tax ku la ba nga waxee loolu nag sama xol tàng après ba ma demee sama gàlle après rëcc naa ko trop nag parce que sama gang nga. non yow ñoo faax seytaane moo bari doole rek. te yow xam nga man su ma gisee rek gis naa Zeyna. waaw loolu de am na. waaw man tamit kon maa ngi jégalu. jégal naa la ñoo faax. non mu rus ba léegi billaay mu rus ba léegi parce que yow waruma la def noonu quoi parce que man yow seek noonu lu nekk waaw taxaw nga moom fu nekk nag. non loolu jàll na excuse acceptée amul problème ñoo faax. su ma amee problème nga taxawuma kon man su ma defee nii rek comme man du ma nit quoi du ma nit. non jeex na léegi ñoo faax en parlant de ça yaa ngi cool. waaw maa ngi cool nii yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi am jàmm billaay maa raw yaa ngi lekk sa xaalis. du ma ko lekk te la bàyyi yow yaay sama kër. non ma bàyyi yow moom da ngaa bàyyi sa kóol quoi. yàlla tere mais waxuma loolu man bi sax soxla woon naa la de parce que numéro papi dama ko perte. ah si numéro papi ah. waaw mu ko soxla trop sax. waaw ok après naa la envoyé WhatsApp. yaa après yaa ngi en ligne non. waaw maa ngi en ligne maa ngi doon waxtaan ak sama xarit ji léegi nii. waaw ok après naa la envoyé WhatsApp. d'accord bu ko fàtte de parce que c'est urgent mooy loolu. yow instant yaa moom man maa tooñ yow. yow ñoo faax. waaw ñoo far après naa la waxaat. ok après. ok ñu gën a déggante. ay waay David man de occasion bi ma si amaale ëpp na maa xam ne numéro papi ni ma ko soxla woo mënu maa fexe ba am ko tey ma am ko nii papi dina xam ne daal jigéen du rëbb sooy ci tàllalu kaw ba laa koy jaar ak maa leer. Aduna ngi nii ngay dem te gisoo sa yaay doon xale war a màgg teral sa yaay booy teral baay booy nga nekk ci mbedd mi di wër di taxawaalu di ñaanaatu doom yaay ñu lay bon
di la dàq foo dem ñu di la xeeb. Ana mais su loolu yaa ngi am jàmm mais yow ma loolu foo toll lu sànq tamit la woon ma la jot nga naan ma yaa ngi sang boobu léegi dafa yàgg booy yaa ngi si yoon bi kon dee na gaawalaay booy wër na yàlla c'est urgent waaw ok lu wàññi naan teel a yaram yëpp di daw maa la wax lii voilà dara xew. nga am na nga fexeel ana mu naan fii nga sotti ko mu naan su ko naanu luwee du la bàyyi. waaw te maa na ko ma de. waaye na nga fexeel ko. bu kenn naanu de. non bii kenn ko naan sëñ bi boo bëggee dégg dëgg bi sama mbakkan laa ci teg. muusu sax naanu ko day topp yow. xaaral man. léegi nag xaaral mu wàcc def samay débat de wàcc defaru comme que mu ngi ñëw ma faj ko faji gaaw balaa muy nànd nag fekk ne c'est trop tard xaaral ma dem defar sama cuuraay ñu baax. nga gis say moroom ñu ànd ak seen yaay ànd ak seen baay ñii di jàngi l'école fu nekk ñu fay dem lu ne ñu koy def nga taxaw di leen seetaan te nga xam ni yow mi du ci mësa bokk li metti na enfant de la rue ki jana yërëm xale bu gisul yaayam àddunaam du neex enfant de la rue ki jana yërëm xale bu gisul yaayam àddunaam du neex enfant de la rue ki jana yërëm xale bu gisul yaayam àddunaam du neex enfant de la rue ki jana yërëm xale bu gisul baayam àddunaam du mësa neex àddunaam du neex te du mësa neex xale bu gisul yaayam àddunaam du neex enfant de la rue ki jana yërëm xale bu gisul yaayam àddunaam du neex. waa Diop ak fan la dugg néegam bi mu bàyyi ko nii sànq ba léegi ma di ko woo jëluma téléphone am baa ngi nii kay kii de warta sori. waaw mais yow lii lan la yow da ngay jékki-jékki rek ñëw kër jàmbur nii lii mooy lan ni fi dëmb yi nag lii lan la. bu ma sonal ak wax de. yow noppi nga naan ay bu ma sonal wax yow ku la laaloon ndox bi. sama yoon nekk si xanaa yow amuloo wax man maay wax yow xanaa baa nga ñëw gaale jàmbur wala kër jàmbur nga tàggoo ba pare wala nga woote. dama laa woo ba sonn sa téléphone nanga woo maa jël moo tax ma ñëw. mooy la ñëwee lan la. neex ma ak ku la naanoon sama ndox. xanaa tàng. non. mais génn kër gi soo ñaa jugal gi nga génn kër gi ma xooloon
sama bopp bi day métti jugal. dama soxla sama bopp génnal néeg bi. tey ngaa ñëw toog dama tooguma ak yow ma ne nga génn sama néeg. kon yow nga génn. génnal sama néeg. soo naa génnal. booy génnal sama néeg yow jugal ma amul wax ak yow génnal sama néeg. romb mu waaye wax maa ngi dem waaye maa ngi ñëwaat. bul fi ñëwaat laa wax. merde waaye woo lii la ngeen def. bisil bi yow kii naan sama ndox mi. man li ma construire sama non man li ma defoon yëpp yàq na ko dooméram bi kanam bu bon gi. ñu teg ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ji ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko